Salut les gars, j'espère que vous allez bien. Yéen a ngi cool, yéen a ngi dal jàmm. Ayca gars yi nga xamante ni yéen a ngi doog a dugg ci canal bi abonné leen te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu mën dugal rek ngeen mën ko am. Mais gars yi tey on va parler Khouymaker ak Jelbeng. Khouymaker ak Jelbeng nu mu demee. Avant ñuy démarrer damay wax gars yi kan mooy Khouymaker. Khouymaker beatmaker la knowledge ji kese la surtout ci côté sample vraiment il est fort mu doon grand boo xamante ni aussi day def ay chronique yu am solo surtout bu génération bi génnee son wala yaa xam old school nga day jël son bi wax ci xalaatam te bari na li muy wax boo xoolee lépp right lay doon. moom nag mook Jelbeng vidéo bi nga xamante ni bokk na si muy mafia bi di waa Didi Record vidéo bi mu génnee nag bëri na ay polémique torop ndax ku nekk yaa ngi critiquer naan non lii du rap lii mbalax la mais Jelbeng moom la ci gars yi gën a seetlu comme ni mu solo soo gisee déguisement bi mu solo gars yi nii dafa jigéenee xoolal li mu sol xam nga bëri na ay wax torop ñii ni loolu la ci jiblu pour gars yi wax si mais sol gi mu sol moom franchement rafetul. bi vidéo bi génnee nag Khouymaker dagg partie Jelbeng dugal ko Instagram ni ko yow OMG sax moo la gën a góoree comme ni mu soloo comme ni ngeen ko gisee nii mais ñu gis ni Jelbeng dafa def benn post Khouymaker commentaire ci Jelbeng supprimer commentaire bi après Khouymaker daat koy inflow maanaam désabonné ko ba pare Khouymaker ñëwaat bind Instagram ni en général yow booy Jelbeng quand quelqu'un te dit quelque chose may maanaam bu ñu lay wax dara maanaam say commentaire da ngay tontu di jaay réewande ak dagg làmmiñ mu ni ko tey ma commenté nga supprimer ko ba pare ni pat parce que xam nga li ma la wax dofoo da ngay doflu mu ni li may wax les jeunes yi koy suivre boycotter the gars même bu dee da nga koy suivre pour juste de la musique asantumaak hip hop booy bi réew na audace sees na beat sees na ba pare zéro xam-xam li muy sol si mafia bi su ko Wally Seck soloon ngeen takk rajo yi léegi hip hop bi kenn amul fitu wax soo waxee ñu ni c'est leur choix alors daay def ay croix daal ni boycotté leen ñi nga xam ñëpp dañoo yore habitude féminin maanaam di exposer ci réseaux sociaux yi comme Jelbeng lu mu def mu ni real ou je ne sais pas quoi maanaam nag booy maytu suivre genre gars yi comme Jelbeng gars yi loolu moo nekkoon entre Khouymaker ak Jelbeng ba Khouymaker inflow ko mais maanaam désabonné ci compte Instagram parce que dafa def benn commentaire ci postu Jelbeng supprimer ko ni pat mooy comme li ma leen expliqué léegi nag gars yi yéen ñii suivre yéenay commentaire ba xam Khouymaker moom li mu wax am na droit wax ko Jelbeng en tant que koo xam ni chroniqueur la moom day def analyse am wala comme ni mu ko waxee dafa war a maanu ndax choix am la wa illaa Jelbeng moom tamit lu mu sol est-ce que c'est normal wala normalul ndax defe naa ni nee na bu doon Wally Seck moo ko def instant bi nii tàkk nañ rajo yi kon acca les commentaires ci suuf yéen tamit ngeen wax ci seen xalaat ay ca